contentement bu baax waa tey taxaw seddu bi lan la rek mooy kon li ñu ibbee muy Macky Sall woon ministre yi li muy taxawal maanaam ñu gaaw daal woote na fale pour ñu gaaw ci wàllu dund gi xaw na yéex de ndax yéex na trop parce que li ñu Sénégalais bañ dalee jàmbat ba léegi xaw na gaaw ak daar li ñu ragal peut être suñu na lool tamit affaire yi na bu mu yam ci làmmiñ kese doon am suivi yoo xam ne si ñooy topp affaire na am suivi ñu teg lépp ci yoon ñu xam ne kii li muy génnee ci marché bi ak lim koy jëndee bu ñu ñëw rek teg toog bitik def ko ak fa muy wàccee ba jaar ba wàcc si bitiku koñ yi dañuy topp ñëpp parce que tamit mënumaa yor bitiku koñ jëndee fukki dërëm bëgg a jaayee juróom wala juróom-ñett boobaa damay sonn na ci bàyyi xel bu baax a baax Badara Joola démb la woon dégg na liñ ci wax politiciens yi boo xoolee wax nañ seen intérêt personnel kenn au moins sax ñu ñaanal waa Badara Joola wala ñu wax ci dara mais kenn waxu ci lu dul seen intérêt bopp rek nañ ci bàyyi loolu yëpp ay jàngat la ñun population bi rek xam ni ñii ne ñu ci bëri seen intérêt bopp moo leen ñor gis nañ tamit Ousmane Sonko génn na dal ci kaw journaliste yi dal na ci kaw journaliste yi si yenn ci journaliste yi amaana xëy na gis-gisam la ak ni journaliste yi doxee mais journaliste boo xam ne si nag xëy na bu nit yëkkatee ni journaliste yi dañ leen a ger wala dara nga gis sa bopp rek wala nga yaakaar yow la ñuy waxal rek xoolaatal sa toogaay parce que boo nekkee ci yoon boo xam ne si yoon bu leer la xamaana bu ku munti wax yow doo ko jàpp da ngay jàpp ne yow li ngay doxal mooy dëgg am na si yenn ci journaliste yoo xam ne boobu ba léegi tamit ñu ngi génn di kii ba si ñeen am ñoo xam ne sax bi Barthélémy Dias génne am na ñoo xam ne génn nañ tontu ba daanaka xaw nañoo dépassé xaw nañoo saaga mais yëpp li ci mënti am rek mooy boo changé doxalin Sénégalais yi am nañ bët am nañ xalaat xëy na mën nañ ko wax mais tamit pour man ay Ousmane Sonko war na mën a dépassé yenn niveau yi quoi di toog ci ay conférence de presse wala ay kii di xas yenn si journalistes yi bu leen ko galaal mais comme ça yenn journalistes yi nga ñëw man analyste lañ la te yow lañ àndal bu ko defee rek ñu gën a góorgóorlu ku nekk respecté sa liggéey rek ñu am contentement bu baax jërë ngeen jëf